maa ngi nuyuwaat ñëpp maa ngi joxaat ñëpp wàccuwaay waaye li ci gën a am solo mooy dama tàmbali waxtaan bi ma xam ne li ma bëgg a wax damay indi sama baay bi di Père Mbow ak maa ngi doon ne influenceur ñoom Barito ñoom ñi ñëpp ñëw waaye tey dañoo ñëw foo xamante ni si man dama ñëw ci samay doomi nijaay ànd ak Lamine Lam nga xamante ni si mooy Lam production bisam bi nga xamante ni si mooy le 14 février Seydou Diop di ñëw ci Ravin mu koy delloosiwaat ci banlieue bi nga xamante ni si fii la juddoo fii la yaroo fii la defee lépp Lamine Lam fay ko millions yu bari indiwaat ko fii ci banlieue bi waaye boole koog déplacement ak dérangement jëm ci seex yi nag pen maw xale yi danoo doon ñoom ñi danoo doon liggéey ñoom ñii danoo judd ci liggéey seen baay liggéey lu ko Pikine gépp xam photo bee kee mooy seen yaay seen yaay ju baax ji toog Pikine ji mu dëkk jaay faa autorité bu mag la autorité bu mag a mag la foo ko seen rek ci fulla ak fayda ak personnalité maay ba ak fonk gox bi ak liggéey ci gox bi rek la ñu koy seen kon seex yi ñoom bu ñu liggéeyul dañ leen di moom kon ñoom ci yoon wi ñu ne ci yoon woowu rek la ñu nekk Lamine Lam nag ne man bis bi nga xamante ni si moom moo tudd guddi banlieue yi dama ci sargal jàmbaar mooy sargal jàmbaar te bu ñu tuddee jàmbaar yi suma xel dem ci seex yi ñii ak seen âge yal na leen yàlla may ay xale yu tuuti la bu ñu liggéeyee ba ñu ràññee leen ci jàmbaar yi ñu ci gox bi ah loolu tubarkàlla macha allah dama la doon ubbi rek loolu noonu la waaw dama la doon ubbi su ko defee waaw waaw loolu baax amati nañu mbégte bu rëy vraiment ak contentement di ñaan yàlla suñu borom ñu ko jëloon baax comme ni nga koy faral di waxee man dama sawar di wax rek ma am fooga am maayba am Barito vraiment ak Lamine Lam ak jaaj naa Diagne Mar ak Fa lay di wax xëy na dafa tolloon ni li seen Cheikh Diagne waxoon rek boo amul kilifa jinne moo doon sa kilifa te comme doon sa kilifa day taal sa kaw xëy na loolu moo tax mais li nga wax wax bu dëgg te loo xam ma dara ma dara laa xam amoon Cheikh maa leen teg gis naa seen jàmbaar gis naa seen wala gis naa seen ngóor mais tey laa leen doon teg kon nga xam ni dogalu yàlla moo xaw a yéene encore une fois li nga xamante ni si nag mooy wax bi yëpp li ko wund lépp mooy jàmbaar moo seet jàmbaar loolu kenn mënu wax lu ko fukk Lamine Lam xale la boo xamante ni ci bi mu juddoo ak léegi man mosuma ko fekk ci lu ma ko amaana dund na fi ay at yu bari te li mu def def loolu moo lay wan ne kon jàmbaar moo seet jàmbaar li ci des nag mooy bàyyi ba bés bi nga xamante ni si tey mooy guddi baalu le 14 février fii ci Ravin mu ànd ak Sidi Diop rak doomu ndeyam ci léppam fii di yaroo fii fekk ko fi mu fekk bu baax yaakaar naa ne bu ñu tëb Ravin du laaj moom fan la war a tudd bi saa la war a tudd li ma fekkee kon bu yàlla dogalee tey seex yi toog Lamine ànd ak délégation bu am solo bii ñu ñëw mu di leen xamal leen ni leen bés bii ñu jëm ci kattanu yàlla comme bésu jàmbaar yi la te ngeen ci ay jàmbaar bokk ci jàmbaar yi kenn du leen ci ëpp ab cër soxna si lii la Lamine def que confirmation bi moom nee na amaana mënoon na toog kër moo leen téléphone ni leen bis bi kat seen bés bi jóg leen ñu ànd di joxe carte yi di joxe te nee na bu leen ko waxoon ñoom la léegi nag pour jëmmal leen wax leen ni leen jàmbaar ngeen ak seen yaay ji nga xamante ni bii tey moo bay tool bi ba mu set comme li ma lay faral di wax ci wolof bi la ab lal da nga koy lal balaa sa dëgg dëgg la moom la def moo tax bi mu lalee lal bi xale yi dikkee dañu kon ngeen jël ci seen yaay rek te xam ni
ak tegale bu guddee te daal ba ci tuuti kon seen baay seen yaayam yàlla na ngeen àggale ci barke Seydi Hadji Malick yàlla na ngeen àggale ci barke Xaadimu Rasuul yàlla na ngeen àggale ci barke Baay Laay fii lii laa ci amoon ci lu ma ci doon sànni pour jox maay ba jox boobaa jox maay ba affaire bi daal di rek Sénégal jëm kanam France jaay ko waaw maay ba maguñ fi de déedéet may ba damaa waroon de bu ma tiital maguñ fi de déedéet njëkk ñoo jóg de déedéet du ñëw nañu seen xale yi de déedéet du ñëw ñee africaine de déedéet waaye nag boo déggee l'africaine ñett doomu benn naar yi mooy ñaari cheikh yi ak Lamine Lam junni lañ ak 5000 junni baa ngi 5000 yaa ngi te nag 5000 bés ak màgget balaa nga xam ni valeur bu bariwul jënd jot waaye bàyyi ko mu denc bu beesam yow dañ sa bu màgget te xam li nga xam xaar ko bu dugg ba rek ba jënd jot kon nag yaay marqué nga bi 99 xoolal kër yi macha allah ni mu bare ñu bàyyi bu kër yu bëri mën sax mënu ko sax ñu te pourtant dañuy liggéey day jaay guddi ku wàññi perte ñu sa yaay lekk sa bénéfice kon lekkoo seen bénéfice yàlla yàlla lafal leen cat ñett ñaan ñi ñaanal kilifa diine yi war nañ ko ñaanal suñu seex yàlla yi gudd fan bu wér te bari xaalis succès bi yokku parce que dafa am ñoo xam ni dañ leen war a fay pour ñu wax ci ngeen bokk macha allah am ñoo xam ni dañ leen war a fay pour ñu noppi damay bañ tudd tur ñu xëy tax dégg nga mbaax am na ñoo xam ni réew mi dañoo war a dajale juróom-juróom ba mu nekk milliards ñu fay leen pour ñu noppi yéen it am na ñoo xam ni dañoo war a dajale ba mu bari jox leen pour ñuy wax yéen ci ngeen bokk parce que rafetal ngeen yarul ngeen te yem ngeen fi ngeen war a yem éducation de base dafa am solo Lamine loolu la ànd ak yéen ngor ak nangoo liggéey xam li xew fii képp ku fi raw yaroo tax nga raw di ko ci rafet bu doon leneen la yàlla bu tagg yonent mu tagg ko ci leneen yàlla mosuloo yonent bi sa bakkan bi ñu guddee ak rafet mos ko ko wax mos ko wax sa xeesaay bi tagg ko ci ndey tagg ko ci bàyyi mais lenn rek la ko taggee mooy yàlla dafa yóbbu yonent bi foo xam ne bi fa duggee yàlla nee na yonent bi lu tax gestuwul ak li ma décoré sama bopp ni mu garaawee fii ngay dugg ci salle naan salle bi nga waxul toogal doo toog salle àdduna yi nga xam ne boo toogal woon nga gis loolu la ñu yàlla sàmm may ba waay moo frère am na solo waaye nag tamit li ci gën a neex mooy sama jiw xam naa ne kàddu ñoom séeréer ñi ñoom man mosuma ko gis wax waaye tey kàddu bi moom lañ ndax lii fierté la say doom dëkk ci gox def ci lu ñu fi war a def ba ku ñu tudd leen sax waaye ñoom seen wóor yi man ci seen taw man moo gis seen baay bi bari jom xam boppam bari personnalité am ay valeur ndax xam naa ko ndax day sama baay moom sama baay Mamadou Mbaye ñoom ñaar dara mosu leen tàggee sama papa dem wuy ji teel a wuy ji rek yàlla ko yàlla yërëm waaye man bu ma ko daan wër ci sama place papa Tra la kon donc loolu am na solo seen yaay bi nga xamante ni si liggéey bépp moom nag fii nu ko fekk nii ñun dem nañ fépp dem nañ fu ne waaye fii ñu fekk nii fekk nañ fi cër ak yar ak dal kon suñu yaay su ko defee ñu bàyyi la rek nga sànni ci ay kàddu ci bis bi nga xamante ne si Lamine Lam jël na ko teg ko ci say loxo yu doom kàddu naa ñëw
complexe de. macha allah macha allah macha allah macha allah incha allah éducation la c'est bon. macha allah macha allah macha allah yàlla may borom kër yu baax. amiin barke borom Tuubaa amiin. am na dara am jom waaw doo gis way juróom ci mbedd muy taxawaal doo gis muy ñaanu doo gis muy la amiin amiin barke borom Tuubaa amiin barke borom Tuubaa amiin barke borom Tuubaa waay ndeysaan amiin waay jërëjëf merci macha allah macha allah macha allah ëppoon naa bañ a wax waaye kontaan nañ de kontaan nañ non nice non franchement waaw waaw nag loolu ngay ñaan ci sa ay waajur ñoom lu ñu waroon wax rek seen yaay wax na waaw bari do fi ñu dem bari na waaw mais je pense que seen yaay wax na lépp sax jarul kii fi ñu dem bari na waaye lii moom ñu koy lépp li ma ci gën a intéressé mooy lii billaahi wallaahi amiin barke borom Tuubaa gis nga xoolal gis nga sëriñ yi nii waa ay demal ma ci sëriñ nga koy demal ma nii tarbiyu sa yaay nga xool wala nga tarbiyu sa baay nga xool ñoo raw bal ak wàllu woo yaakaar nag ci kaw suuf ci am boo bu la sa yaay gërëmul sa baay gërëmu la billaahi kenn mënu laa defar
waaw dëgg la man tey Lamine laa am yaay boy fonk naa leen bis bi ki tey dama bëgg sama njaboot man parce que yàlla per law mu ne moo sax mais acca jàpp may sànni du sax bëri yenn bëri yi barito ndax mun naa ne ñun ay taal bi Serigne Sall duñ tourisé te leen buñ tourisé sax dañ koy gis ñii fréquenté wu kenn ci réseau la mais natewuñu indi ak sa bàmmeel man mi dëkk ak ñoom maa leen soo gis tey man fu ne laay dem man nga xam seen yaay xam seen pour baax moi dem fenn la la fekk leen fa loolu sant yàlla mënul weesu loolu dëgg la surtout kon waxuma la jigéen sax mais kuy góor sax war ngaa jël ci ñi exemple barki Serigne Saliou Mbacké ba pare li ñu defal seen yaay nii jaratul ngeen xëy di liggéey bu leen neexee ngeen toog fi dootu leen toog loolu ilaa abadan la parce que temps bi léegi dafa mu demee xale bu jigéen boo gis sëba bu seer iPhone boppam sëba iPhone boppam ñii fexe nañu ba suturaal seen yaay yi ndax sutura fii la yem si la yam de doomu aadama loo mën a am loo mën a am ci àdduna te amoo kër amoo dara yaa ngi dégg kon man Barito maa leen ñaanal ñaari seex yi barki Serigne Saliou Mbacké bu nekkee taalibe Serigne Saliou la bu dëgg ñii yàlla nañ raw seen i maam parce que li ñu defal seen yaay nii ñëpp kuy doom bu baax ñaan moom ngay ñaan yaay yaa ngi dégg man soo bis bi ma nekk man su ma defaloon sama yaay kër bu fekkee yàlla bu ko neexee na ma rey parce que man lu laay rey de ñoom nag yàlla dimbali ñu leen bañ def ko donc adi bëriwul dañ leen a ñaanal nag yàlla ngeen ñu seen yaay yi parce que lii moom ku ñëwoon fii man su ma ñëwoon fii man Barito ma xam doo ko xam parce que olof Njaay nee na doomu aadama tant que fekkoo ko kër mu toog ak yaayam wala da nga xam sa waay nga dem ba kër waaye ñaari jeex yi barki Serigne Saliou Mbacké dinaa leen jàpp tey ndax li ñu defal seen yaay yi wallaay yàlla yàlla suñu borom taxaw yaar aar leen suturaal leen yàlla bu leen fi loon dagal amiin barki Serigne Saliou suñu borom yëpp yàlla ngeen féete ko macha allah yàlla defal jàmm macha allah Lamine di nga tëj rek ah sa dëgg ñett doom penn naar yi ki nga xam ne nag jàmbaar yi nga xam ne moo ngeen te laatum keroog laf ca ah moo bëgg jël kàddu wax ci ñaari rakam dem nga rek aja ah dégg nga benn dem nga rek Lamine waay
boo ko amee nga xam ne am kër a neex parce que ñaar ñi boo ko déggee ñaar waa xam ne kër rek parce que la tey jii yaay booy bu am jaboot jaboot lool ci ñoom loolu yomb ñaar ñi am nañ ay xarit taxaw xarit bu ne dañoo ubbi mbay di daan ñëw kër gi dafa meloon ni ñàkk bu ci damay ñaan yàlla ci yéen yàlla nañ ci gën a mën amiin barke borom Tuubaa amiin yàlla naa ko mën yàlla defal ma ko mais ñoom yàlla nañ ci gën a mën amiin barke borom Tuubaa kontaan naa trop guddi gi seen guddi la ku ne xam na ne ama ci ak kontaan naa trop macha allah macha allah merci aywa bu ko defee nga def joxe kii rek waaw foo jaar mu sànni ci kàddu. non booy sàmm ko bu baax ah non mënul ñàkk. da nga leen di waxloo tey moom mooy wax. sant ko Lamine seen relation lépp. da waxal bi lay yóbbu ci tool bi ngay wax mën wax bi sax boo koy wuti tool nga am dara mën nga témoigner rek sa diggante ak moom waaw lan mën nga waaw Lamine toogal Lamine da ngay toog de indi sa téléphone waaw toogal da nga koy dëggal rek li mu wax moom waaw mais Adama dinaa ñëw suba ngeen jëlal ma saabu bu baax ngeen bu yor ma jox dégg waaw jarul ñu koy sàggan koy bi mooy représenté que ni madame nga ci bés bi ñu lay woo ci bés bi ku ne xam na ne ambassade lii moo ko jar tubaab kii na sama nga na power kii kon lii waaw lii moo ma gën a lépp lii may wan ne yaa ngi ci biir bés bi kuñ ko jox kuñ ko joxul mais ñi ñu ko jox dañ koy